Kamali maam Saliou Fall laa bëgg a bakk ngeen xam Cheikh Ibra Fall ëpp na xoolal rakam ci ngunda saa biiga ni moo rëy yi may naaway lenn ca moom ne ëpp nay fooy maam Saliou Fall mbiram xajut ci réew mi moo njëkk a gis noorul xolaa xadimi ñii fa nu toppe Bamba day lu yàgg moo tax ñu xàmmee leer ga Bambay dëgg ba mu gisee leer ga la wax Cheikh Ibra sa waa ji ñëw na li ma gis ak leera Cheikh Ibra naa ko deema këppal tànkam mu naa ko leera Bamba daa jafee jam ba mu xëyee ba mu képpee laget ba la daa daanu xam ne gis na cër ba mu xëyee ba des waat ca tool ba ñaxu sal boofu ga daal di tudd Bamba Saalihu naa ko boo demut damay dem su ma demee bu ma ñëwee daa lay tiim keroog la bàjja fëx di xenc njool ma cey Saliou Fall mooy dëggi raxma maam Saliou Fall moom rek doyoon na kiimaan ko xool jëfam ji xam ne raw na Usmaan Cheikh Ibra ne Saliou Fall mii du gone ba ni bindu ruux ya moo nga toog ne jonn ab sañ-sañam mësee fu ko wayaale lim ñu di la mu jagoo nit mënu koo wayaale ab sañ-sañam mësee fu ko wayaale la mu jagoo nit mënu koo wayaale lim jëf ci saahir lépp rëy fa yàlla ay dof la daa faj sol ca leer yi la maam Ngunda Fall mii ëpp naa limaale ci góori réew mi ku ko def bokkaale Bamba la daa jëfal ba mu xëy teggil ko wa saw mi wa salaati xëy booyal ko kurut ka xàll yoon wa moo la gétti Cheikh Raka séeréel cër ba day lu sotti kurut ka xàll yoon wa moo la gétti Cheikh Raka séeréel cër ba day lu sotti ku fees du yëngu moo taxin mu làqu moo gétt góor ña ramm moo ko dàq moo tax kuy wax te moom la xam la muy wax day géej gu rëy ne Ngunda ëpp nay dex munaafiqoona yëpp dañ koy dëddu xajut ci caaxaan Ngunda ku ragal na dandu rijaalullahi yëpp maase xam ko daa rëy jëf te làqu gëstu naa ko moo tax ku xool dëkkam ba xam ni mbir la Bamba ko jox turam wa bàjjo góor la ña jamonoog jëmmam ja ñëpp xam nan ba muy sanc dëkkam ba pël ya gis nan ba nuy sunguf di jéem a takk Ngunda reen wun defar mu sabba xaal ne Ngunda ñuy réccu ak di jooy di jéem a jébbalu ci Ngunda Fall rijaal yi duñ ko móolu maam Saliou Fall kenn du ko tooñ di am ndam Bamba ko tibbal ku ko bañ du am ñam maam Ngunda Fall kenn la woon ci dun bi jën yu baax yëpp a ngi ci moom du sappi ci Ngunda saa biige buntu kiraamu kenn mën la wax ci moom dafay maqaamu ku mën la xam fa yàlla denc mbir ya ku mën la xam fa yàlla denc ay mbiram maanu te tey bur yàlla daa tookeb deram moo gën a gaaw ci ramm daa am doole loo wax ca moom mu yëg la day ko sell ña gën a te saytaane xàmme nan ko te jinne yam daa waxalit wekk nan ko turam wa rek dayoon na sëkkub sikkar ay teel bem jëmam ja la ñuy tafakkur yàlla nañu maam Saliou tijjil jëmmam bon mën a way lenn ca moom ndax gaa yi xam kaye la daa wut daan ci bind at mi li nar a xew ren ba déwén ci réew mi kaye la daa wut daan ci bind at mi li nar a xew ren ba déwén ci réew mi déggam ba daa sar day wax ak ginneem ya maam Ngunda Fall daa wax ak malaam ya kon ñoo ngi ñaan di sàkku ñëpp ñaanal ki toog xalifaam yàgg lool te àggal yàlla nañu maam Saliou Fall garanté ba lu ñu waay fexeel du tax mu sotti yàlla nañu maam Saliou may basira wërsëg yu rëy ak junni daara tamay ñu xekkam dellu may ñu barke ngërëm lu rëy ci daraje daa Mbàkke amina ñu leen amina ci daraje xaa isatul gaawaana nga ñëw tëj sëñ ci wax Cheikh Ibrahima ma leeral lu bari ñu am waaye bi sax 111 laa ko defoon waaw bi ma léegi am na ci bu ma defoon ci sëñ ci wax Cheikh Ibrahima moom 111 laa ko defoon